كسيانا أبدا عنا محمدنا مختار في القدم إذ وفي ألم ترى ما يشفي صدور لمن عرانا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. مبكو جلدي مبكو تلسبكتاتري سيطان سيان شان بي دي الأمين تي في نيجي لنتي نوي بباخ دي لن زيارة تي نيو ديلو سيوار رك تي سيان اميسيون ني ينكو خامي ون تي نك الأمين نيوغيين تي بلاتو الإسلام والحياة al islam wal haya ci radio rek lañu ko daan am legui yeen ngoy am ci sen chaîne bi di al amin tv ngeen di ko fi setané inshallah semaine bu nek di ngeen ko am ben yon ñu ci dalal ay invité yu am solo ñuy jangat ay tombe yu am solo tay nek ki ñu dalal du gan ci al islam wal haya waye du gan ci al amin muy al oustaz elas diop wala oustaz mohammed gay ñu gën ko xamé ci elas diop tay mom lañu dalal ñu fassiyene waxtaan ak mom fi ci tombe bu am solo bo xamné damay bayyi bu mu nuyo ba paré ñu door leen présenter tombe bobu kon ya oustaz ma ngi lay nuyu di la ziar di la wa assalamu alaykum wa rahmatullah wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñi nuyu wa senegal yépp di leen ziar di leen dokkel di leen balu haqq ci di leen bal di ñaan yalla mu boole ñu jéggal yalla defal ñu sutura adina ak al-akhirah yalla defal ñu la yenen ta sallallahu alayhi wa sallam dan ñaan janana allahumma ijhal rifqa ali muhammadin kasafa sallallahu alayhi wa sallam munan yow borom sama sama sutura xet yalla na nga def mu nek lu leen yir on sutaraw yalla gogu ñing koy ñaan ci daraaje yoonte bi di nuyu al amin tv yep di len ziarra di len dokkel waye di nuyu ganes bi di nuyu ndaw ñi ndax dama wax ni ambassadeur ndaw ñi lan ñu ma sha Allah insha Allah lepp lo xamni def len deugmal ci lo xamni lu yaq lu wara yaq suñ coutume la wara wala mu nek lu wara yaq suñ meurs da ñu galañ suñ jëm taxaw ci lolu ba won ni len leñu len won du lolu waye li la kon ambassadeur ndaw ni inshallah mo tok di wax ak inshallah dirijef oustaz mohammed gay kon ambassadeur jeunesse bi alhamdullah rabbil alamin suñu xel dal na ci lolu ndax ndaw ñi dañu soxlo nu walu len té kérok ma ngi dégg sa bénn vidéo nga nan ndaw ñi dañ leena wara dabu té loolu farati pur la serigne cheikh yag nako wax deuxième fois ngi ni ma dégar ko ci yow kon té alhamdoulillah rabbil alamin ya oustaz ci loolu dinañu fatali né li ëpp suñu waxtaan dinañ ko concentrer ci jeunesse bobu dinañ ñëw ci xéeti série yi fi am les téléfilms fi ci Sénégal mën nañ ci résumer ay xéeti film yu bari inshallah duñ ko yamali ci infidèle kessé parce que yow fani mom mëno wax lo dugulul infidèle xamna parce que am nga problème bi bëggé du maqam al maqam voilà mu nga mais infidèle dana ci am mais amna yeneen ni téléfilm yo xamné ñi ngi fi yo xamné ñi ngi def lu doy waar oustaz ñi ngi jot ben information ci ben kurel bu tuddu DLS ak benen bu tuddu IST voilà ñew ci téléfilm bi ñu gis né dañu mayé lu mat 17 millions préservatifs manam jumtu ka yi nga xamné njaalo kat yi buñ bañé sida dablen mom lañuy jëfëndiko wala buñ bañé ëmb dablen ci mom lañuy jëfëndiko même bu dé am ñoo xam dañ nan sax amna borom kër yu koy def mais nañ xol ñi ëpp ñukoy jëfëndiko ñan 17 millions ñu mayé ko te bokkul ak li nit jënd ak seen bop yow oustaz lool biñ ko déggé en tant que ambassadeur senes bi loolu nan nga ko jangaté wa jangat bu ñëkk bi moy dina faral di wax ni iza kasuratin nifaq fi dawla kasurat awaiquha ci bari na samay wax moy rew bu bari na fiq bari ci xitiq ci ndaw ñi dama wax ni dañ leen ni sacrifier ci ñom yeguñ ko benen bi sacrifier biñ leen ni sacrifier tamit dafa melni daf leen neex Seigne Massour daf ma daan wax ni ndaw tuddul ndaw maniko num tuddu mune ma daw la tuddu daw maniko lu mo daw mune daw lepp lu yak carnage di seram
ce qui c'est Sénégal ni mon fait mais 17 millions préservatifs là moi quoi là moi de qui n'jalo là bah ok bah n'jalo gébri ça d'accord n'jalo gilo t'as mon bri moi tout bi j'ai c'est une bop qui Sénégal chaque jour de fait gendu yok effectif moi ni ni tout des yens boy nan les niaf ni nan les jag ni nan les chaga benen bi tamit moy suñu milliardaire yi li ëpp ci ñoom gëmuñ yalla sooralé wuñ yalla ci seen investissement yi leen yalla jox muy ay milliards liñ ci taxawal tay moy ay hôtel yo xamné hélas bu amé ben xatam fa la ko yobbu lu melni auberge ay auberge tay gis nga société bi ni mu bëré ay auberge ak ay appartement ni mu bëré ay appartement ni mu bëré tamit ay boîte yo xamni xalé yi jigéen yi fa lañuy nek xamna wax ko ñi dem boîte privée boîte yo xamni sofa duggé da nga nan li amul Sénégal boîte tay bo tambalé ciatu almari danaka ciat ba ciat da ngay gis ni li ci ëpp danaka ay boîte la mën nañ ci lim fi ëpp ciaga ci Sénégal ñukoy tuddé passa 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 ben place la bi ngay almadi ci télé bi la nek iskay ci bo fa démé da ngay gis xalé yu ndaw yu tuti lan mo leen yobé lolu moy réew mi ñi dund dafa am luñ fi dund ci lolu ñu war ko ray ci ñi ko wara ray du ñenn ñu dul ñi nga xamni am nañ pass passu yalla ak yenen tibbi sallallahu alayhi wasallam am ñu leen joxañ tuddé leen ay tour waaw ben ñu né ay islamiste wala ñu jox leen yenen tour yu effectivement waaw buñ la bëggé daané lool lañ lay xam nga république bi ak li ñuy tuddé laïcité mo ñëk sank tay Babacar yow xalé bu jigéen bi nga xamni mi nga carte tiagam carte bobu mu yor ñi ngi ko ko jox ci sa tour yow imam bi Allahu akbar sa tour carte d'identité ak sama tour carte d'identité ak tour carte d'identité serigne bi nga xamni mom lañu wax ni mom moy suñu khalifa Allahu akbar mais nak am nañu ko comprendre wul ni li moy li am si ñom japp nañ ne ñom ñoo jëti wuñ dara république bobu ñuy dund nga xamni wujju la ci yalla Allahu akbar ndax Ziad Fari dafa lancer défi yalla ni nan lay fexé ba sof adina bo xamni dama ci génné loxoy yalla deug la gis na ci ben texte bu ko gaay adina bo xamni hedefi dañ ci génné zimul alam biduni rabbi wa dañ ci génné loxoy yalla Albert Payet lan la doon wax nan lañuy mëna def ba dundu aduna bo xamni danaka lepp paradise la manam leppay neex adina bo xamni mu neex way dundé mom mi nga xamni mo sos li ñuy tuddé miru franc-maçonnerie yoy nak chaque jour da fay ay menaces yo xamni dañuy dugg ci réew yi mais réew yi ko mëna dékku dalal ko moy réew yi nga xamni dañoo am jikko am valeur waye am tamit luñu gëm ci lañu gëm moy lan moy gëm li nga xamni modi l'islam mais buru sax ñu aggé ci l'islam moy jikko ak valeur ak ngor oustad tay jigen mi ngi jaay bopam waw mais ci ginaaw amna ben xalé bu jigen buñ naron teddé buñu tuddé Binta Camara waw dañ ko naron violer effectivement deug la fele côté Tamba mune ki ma nara violer nga yobbu sama bakkan mo gën nga teddé effectivement té non la mujju dé kay la wala du royu kay la té non la mujju démé oustad buñuy xalaat mën nañu xalaat tamit ci yeneen jigen jigenu talatay ndiar yi dañuy wax ni duñu exemple ci l'islam parce que xaru baaxu mais ñi ñu woon ni dañ leen ni teddé ñu né bu fekkenté ni dañ ñoo nara teddé ñu dé wuté ko moñu gën effectivement yow nak tay dara jottul da ngay solo ba jek dugg ci bir xalé yu goor yi dugg ci boîte yi dugg ci casino yi nek ci ri joxe sa bop joxe gi nga joxe sa bop lan nga ci soxla moy li Seydi Hadji Malick doon wax ni jamono ngi ñew jigen bala dund exemple bi ngi ko joxewon ni dañu dem ba jamono jo xamni jigen bala dund yap yaramam lay dundé Allahu akbar mané ko mawda lolu mënuñ ko comprendre mune jamono ngi ñew jigen bala dund il faut mu exposer bopam il faut mu moy boromam ñu jox ko ci deureum bobu mu jël ko def ko ci biram ñu ne ko lolu mënuñ ko comprendre
mu ne nak lolou da fay tolok jigen dag yap yaramam djel ko tek ci griyas lak mom ñor mu wurbe ci ko diko lek Allahu akbar mu melni société bobu lañ ci wal iyas billah effectivement moy ndaw ño xamni danaka liñu gëm bari wul ci li len ko tek moy laïcité li len ko tek moy république bi ñuy dund li len ko tek moy ñak diiné ñak l'islam Dirijef ya oustaz Mohamed Gaye amna solo parce que sellu nañ ne won nga ñu ne li taxone nit di mëne tié bopam dembu jikul té légui lolu dañu ko manké li di trop joxe nga exemple yu bare ci soxna soosu ñuy wax ci Tamba Binta Camara joxe wan nga ay exemple ci talatay ndeer woné ni jigen yagna am jomb jomb né bu naré def moy yalla dé wouté ko la ma Abdallah waxon amal haram fal mamatu duna wallahi dirijeuf ya oustaz légui gis né na ndialo mom ñep xamné na dafa tass lan nga gis né amna luy yok ndialo go ndax xéti télé film yi ngay gis da nga gis né ñom ñi ngi participer ci li dolel ndialo gi wala dét parce que tamit wax deug yalla fuñu waxé 17 millions préservatifs daaw gis na ben geussu buñu def ñu né fi banlieue bi rek entre geedja way pikin yembal karmasar nonou gis nañ fa lu met 1000 eumbu yo xamne xamuñu ku len eumbal ndaw sof jooni eumbu yo xamne xamuñu kan la bokkul ak ñi nga xamne xamnañu len mais ci dig digal bu ndaw bi ta ndakar mom danaka mom kenn waxatul la fa nek legi est ce que tele film yow gis nga ne ñom amna luñ def ci lool ah bu baax baax giso pot boy bobu ni di publicité de nga mam ab kisam pot man cop rek lay wax ah cop wa giso matul pot mom mom de nga mi ngi publicité lolo tegeni lu am ndariñ la lu am solo la lu graw la def nak wa di publicité devant la public di wone ni préservatif ak ni ku bëgg nangam ak nangam c'est à dire sun société bi dafa am ñaar yu njital moy am xaaliss ak succès daf leen jaral lu ne lool nak dafa bëri nit ñoo xamni daf leen ay jaral ñu exposer seen bop muñ ci wu rek mais nañ am xaaliss ñu ko amé baax loolu daf leen xawa dalalé ndialo nak li gëna tax mu bëri société bi ma ragal yalla mo fi amul fa taqwa allah ma jawarat qalba imri'in ila wala wallah ni bu ragalul yalla lu ko neex mën nako def que société bi ñi dund dañoy yaqku ci walu awra allahu akbar parce que nit ñi dañoy yiwu di dik ñi yiwu di ci walu cholin yiwu di ci walu langage yar dal nit ñi amuñ ko effectivement rawati na jeunesse bi rawati na jeunesse bi est ce que du kon motax infidélité non batay mën parce que mom chaque jour rek limi da fay wax ni li nek ci société bi lay wone yow nak dafa mel da nga raw sénégalais ci infidèle parce que ma ngi lay dégg ngay tuddu bay tuddu ay 10 épisode 15 té nit ñi sétane buñ sax 7 xawmu 8 wa ñun ñing ci 15e épisode parce que da am benen ruxu yoy da wa daf ñoo ñor pour ñu koy sétane ca sétane gi moy yow lan nga gis ci film bo wara wax ni ndaw ñi ki ni jëm ji daf leen ni sacrifier wax jeunesse bi ni len jëm ji lu bax ñoruko mbax ñoruko jikko ñoruko yalla ñoruko benen bi ku mëna fenn lu tax wax demal ci sortem bi parce que mom dafa wax ni amna lo xamni société sénégal bi dañoo yag diko neppal légi ci bir neppal bobu amna ben film bu musé dama koy laaj lolou ndax neppal la wala ndax lolou lu am sénégal la bu amé sénégal mom mu mën ci ték lox comme mers bi mu ñëk def ci 4e épisode ba ah mo defone mers moko def mom ibou mu jël ben xalé bu jigen bu ñuy tuddé collé né ko togal ci buntu kër serigne daara ji bo fi togué nekkal genre dof waaw serigne daara bi ñu jël ko mom waju bon jojju rajulan fasikhan wallahi insanan la jayit allahu akbar wallahi ñu jël ko ni ko yow yaay taxaway serigne daara bi waye yow sa taxaway moy na ngay jaay yamba allahu akbar ab jangale katu alquran ci bir daara ñu ne la yow yaay taxaway serigne daara mais yamba ngay jaay diko jaay lo xalé yi tek ci déjà lolou fenn la am lolou mom bimu juddo ci way juroom ba legui musse tek ba deug la
Serigne Bou Ndiaye Yamba. Serigne Bou Ndiaye Yamba. Lolu amul Sénégal. Amul Sénégal. Non non. Lolu Ibou Gueye moko si. Kon du réalité sénégalaise. Du réalité Sénégal. Ça néna dañu bari luñuy neup neupal. Légui ndax lolu luñuy neup neupal la ci société bi. Dafa am ay Serigne Daru Ndiaye Yamba na ci tek lox na ni ma diw la ak diw. Fi kay gu fi Ndiaye Yamba ci kasse bi nga ñew. Mom bu sa son. Benen bi ci bir film bi mu wone ñaari talibé. Mursu bobu ci ñaari talibé yo xamni mu jox len pot bo xamni pot bobu mam abdou daf ko dan yor ci dundam muy pot yelwan di pot ciossam mag ñu bax ñep yor ko dugg ci ay keur ni allah rabbira dugg ci ay keur ni sara aj mu jox len ko ni li moy symbole talibé tey len ko waye nak pot bi bu mu len intéressé dé bu ngeen gisé xalé yi jigéen ni dem len ngeen dox sen gatt muy ay talibé yu doxan Ibou Gueye néna Sénégal amna ci daara yo xamni Serigne Daara ya dañuy jaay Yamba waye yamuñ ci jaay de Yamba waye talibé ya dañuy wër di doxal Allah néna juroon na fi ciow mais dama japp ni loolu def na ko ci sama ben waxtaan ni moko top ba infidèle bi musée man pour man lu touti la man lima japp da nga fogné dina def lima japp moy film porno sax dina ko def ci la jëm ah parce que mom ay vie rek la so amna man lima japp man film porno sax dina ko def jarul wedina parce que lima japp moy man lima gëm moy dafa lal la lak lal na lo xamni dina ko wexat ca moy alalu yenenti bi lal sallallahu alaihi wasallam ndonal yenenti bi lal khairukum yenenti bi joxagn len ñom ñi jangal alquran man ta'allama alquran wa 'allama ni ki gën ci nit ñi moy ki jang alquran allah akbar ki jangale alquran mo gën ci nit deug la ki jang alquran mo gën ci nit nga jël ñaar ñooñu ki nga ni day jaayam ba ki day wër di doxal effectivement pour yax sen der ca lolu ne nga yow ci sa bir sorti sénégalais yi dafa bari luñuy neup neupal da japp ne lolu kon luñuy neup neupal la yow ya ko wara genné ma laaj ko ban serigne daara la gis ci sénégal bimu juddo ci ndayam ak bayam ba légui ban serigne daara la gis buy doxal buy jaay yamba wala yan talib la gis yo xamni dañuy dox lolu mom amul parce que nit ñi tamit dafa am luñu wara bayyi dañuy wax nan la da ngay attaquer fekk dafa am ko xamni da fay attaquer lo xamni moy son donal bay deug la so taxawé riposé ñu na da ngay na soxor effectivement sama donal bay man sama donal bay moy alquran allah akbar sama donal bay sama bay di serigne daara deug la serigne mansour diop ko ko xamul deeng ko effectivement ko xamul serigne mansour gol tapé am amul yar ay million nit ci sénégal ay juni nit ci sénégal koku bo wulbeutiko ni ko sa daara ji nga yoron amna benen lenen lo ci doon def ludul jangale alquran kesse kep kuy njabotam warna genn wax effectivement te misal bima lay jox doguma la nga balma moy mom bi ngeen attaquer film bi mais dafa genn dafa genn riposte défendre bopam ba legi ñom ñu tax lutax ñom buñu lalé ci jikko mba ci diiné kenn du wax lool mën ta nek parce que ñikoy dund c'est normal ñu taxaw dénoncer ni li menace la bo xamné day yak jikko c'est à dire xaliss rek lañ soxla ñom effectivement soxla wun jikko ju rafet effectivement soxla wun nit ñu bax adina bi tamit ñepp di setan aflam ibahiya film porno taxul mu bax deug bañu gisé Rihanna diko zi bañu gisé Beyoncé diko zi artiste yi gëna siw nga xamni tay danaka xalé yu jigéen ni ñoon lañuy roy ko ci gis mu yar jël wé posé ko bam kawé rek jappal ni lolu Rihanna moy kiko ñëga def jappal ni Beyoncé moy ñiko ñëga def ak seen gërefa jappal ni Jay-Z moy kiko ñëga def jappal ni Lil Wayne moy kiko ñëkk def Lil Wayne jappal ni moy kiko ñëkk def nga xamni dañu dem ba génné seen lepp yalla ak yenente bi jaay seen bop iblis jaay seen bop iblis seen société ye lepp lu leen mëna may xaaliss pour ñom dagant yaangi ragal ne ci leen jëm ben jigen bu wara seet lu tollok 7 personnes ci film pour Allahu akbar 7 goor wër la ku ne di sey deug ci lolou lenn ci suñu milliardaire lolou lañ gëm ni mo mo wara am ci société bi mais est-ce que gissou dembu ben sorti ben boy bu genn dal sen kaw neena artiste c'est normal hein lepp lu mu laaj daf ko wara def neena bu laaje nga and ak jigen andal ak mom hein bu laaje nga tapok mom neena ne mo ñom lolou dañ ko wara def ngeen bayyi sen wax est-ce que lolou lay la xawma sétane nga vidéo bi xawma ci wa xam nga
amna ño xam ni té montan amna artiste fi jaar lañuy wax pour man du jara bay xel xam nga lutax mo système bé len guet société bi mo len guet daño méré ku len deful dara dégg na sax nga waxon ci wax seen juddu waaw ca bo topone seen juddu la wax gis ci lu sof ati dirijeuf ya oustaz ñi ngi lay jaajeufal ci ñaarelu point bi suma bëggoon dégg li ngay wax melni na ñi shaytané lañuy liggéeyal ñaarel bi ci dess bëgg nañu yaq ndaw ñi ñettel bi ci dess bëgg nañu yaq diiné ci bopam parce que bo sétlo li ñu def ni ci daara yi ci diiné yi li du réalité sénégal juñu ngoko légui kon du réalité sénégal liñ ci jublu won moy de sacraliser daara ak wa daara ba nga xamné kèn dootul naw sëriñ kèn dootul naw jankatu alcorane mais sen objectif bobu di lañ ko raté bon est-ce que meun nga ñu jox misal ñom ñuy def li boudé li lu bess la wala boudé amna ñuko mësa def fi ci réew mi sénu mucc est-ce que tay nek na lu ñuy tatchu ci kaw ño xamné nekkon nañ fi di saboter daara wala diiné té ñu gis leen tay ñu nek lool ñoñu bala may ñew ci ñom sax ci lima lay ñëk jox exemple ci alcorane yag ko jangalé ci moy képp ku mësa def lu bon résultat bi nga ci am man amila thali'an fali nafsihi wa man asha'a fa'aliha wallahi waye doyna sekk exemple en tant que lamine gay genn adina mam abdul aziz war ko tim nak war ko julli wallahi mu wara dem ci lam yatubnul ward musammamat bi nasihati ihwani kutibal maut ala alqalq fa kam falla min jam'in wa afna min ad-duwal wallahi aina namrusu wa kan'an wa man malaka al-ard wa wala wa ajhal aina man sadu wa sadu wa banu halak al-kull والله فلم تغني غلا اين الفرعون ومن رفع الاهرام من يسمع يخل من يسمع يخل والله اين من ساد وساد وبنى هلك الكل فلم تغني القلل اين ارباب العجاء اهل النوع وقوم الاول سيد الله كل منهم وسيد سفاعل ما قد فعل هو اكبر كيلو لينا مام عبد واخ موانين جينيراسيون يي دوند سي ادنا ييب دي جيلي نالين في génération yi dund ci aduna bi yépp dé jëlé na leen fi waye ñi ci gënon béw kutibal mautu ala alqalq fa kam falla min jama'in wa asma min ad-duwal wallahi kutiba dogal na mom bur yalla almautu dé ala alqalq ci minde fi fa kam mom ñaata fa kam ñaata mom dé falla la damaté min jama'in ci mbolo wa afna mu jéxal min ad-duwal ci ay nguur wallahu akbar ñatu ana nguru itilaa ñatu troupe demna ana nguru khadafi demna mune ayna namrus ana namrus ni won day ray day ray yalla wa kan'anu ana kan'an wa man malaka al-ard wax mu ñu jité ay 52 pays comme amerique wax mu ñu jité lu tollu 1 milliard wala 1 milliard et quelques wa ci ay peuple nga mën ko tuddé signe wa wa man malaka al-arba moy ñi nga xamni yalla daf leen joxone adna bi yépp ñuy def ko allahu akbar tenku bo so tay dem nañ bako fi mam abdouli gëna yéme kérok lim jangalé daf ni ayna al-amin ayna an ana ayna waw ana lamine gay wallahi mi ngi ni teud mune wa sénégal yeen ñi ñe ana photo yëm ana photo yëm bu mune leen yépp lamine ngi ni teud ca kenn xamul ci mom dara ludul di yaakar ci borom bi ñaanal ko yalla dafa am lo xamni gor gui ibou saxo da daan wax ni keur gi maka mo mani limay waxani mo fi amali waw limay waxani mo fi amali waw moy ëlëk nak parce que momul dara si momul dara wallahi ca yalla ñepp lay doon wallahi lepp lay doon lillahi mirasu mirasu samawati wal ardi lu wa yor yalla dana xey doon kon li am solo ba am solo du li ibougué di def mom dox parce que lolu jaar jaar la laps de temps man ñi mi fay ñom ñep mëna len fay wallahi mom bu amul ñuko bot mom sax bu ñëw makoy fay sax wër mais mbon ñoruñu bu ñu neexon ñuy produire mbon comme ñep comme li waji wax mansour diop ni bo amé xaaliss sulay mexé gay produire mansour amna xaaliss amna touti wéké fi amul khalis xamou fi qalin min al mal shifu kaffin man faridun ka sayfi uriya matnahu an al hilal gamhu hullati way rewé ci war nga mëna def lamiya adna bi yakku
ibu gede lumi def ba tax muy fessel mbon man yalla joxna waaw waye jomuna limi def jom ngoko waaw lolou de moy gor jomuna def jomuna limi def jombu jombu lu am solo la ci nit torop senegal society bi dañu jombatul dara nuñu amé xaliss bax deug la waxna ko ci sama waxtan yele passé lañ doon waxtan ci dara jana na hadhihi zaman zamanun qalis wa mujjam wa man lam yanal lahu khilaki lu qajat waye la borom maqama waxon nan tabandi talibi dunya sana ilayha insibaba buguma sax dug ci ay affaire arab ak yoy insibaba ma yastatiqu gharraman wa farta shababahu walaw dara lakafahu mimma yarumu shababahu parce que day jël suñu temps ci amul importance mais li ma eppal solo rek moy kenn du def lu bon ba am resultat bu bax kuy def lu bon bis nga ñew nga dajante ak sa borom effectivement ñi doon jëw lu bon am fi ño xamni dañ fi jëw won moté ay imam waaw deug la bi jigen buñ dé dox ñu yornu nañuy doxé dem ci ay sabar di yor ay kurus di jema tejja ko ñu may wax ku duggu ci net bi gëss di xol ba kurus gi wad dama ni ke ko ñëk def ci at ba ci top ci la genn adina waaw ko baal fi ci senegal at ba ci top ci la genn adina kenen ci bimu teddeg legi febar ëpp na ñaar fukki at amul kenn ku ko dimbali waaw ko baal la carte lan la duma jaar sen tour la carte lan la waye kenen gi les cartes bien waaw la carte bien comme ñu yam fofu rek kenen ci da amé goomu robalé artiste yi dañuy kette ba sonn pour fajj ko mu teetic goomu bi ëpp na ñaar fukki at man gis nako jeexal gis nako jeexal ñi def li war nañ ko aw goomu robalé moy gombo xamne du wir dañ lay sul ak mom rek buy dox dang koy yirum ana wéccit bi taxone mu def ko tay kenen ki yagul dara mu amé AVC ap kaad yépp jeex nañ de yalla kenn par kenn fakam fal min jama'in wa afna min ad-duwal troub ba tasna tasna ko ya deng de tasna ko troub tasna troub wallahi ta ko ñu si won tolon sen jamono lu len neex def wallahi lu len neex wax wallahi yalla neena len mi tay tasna kon tay lool rek lañuy jangal jeunesse bi parce que jeunesse senegal ay ndaw ñu bëgg lu bax ñofi nek mais est ce que amna artiste buñ mëna jël exemple ko xamné gis nañ ni nekkon jouer ko tu théâtre ba paré ñu gis ko mu def lu marqué lo xamné ñom war nañ ci bayyi xel kenn rek la leni jox exemple moy ñu dem xol Golbert ci waxama biko Ismaïla invité RTS diko introsé Golbert Diagne muneko lutax nga melni muneko lutax nga melni Ismaïla neko lutax nga melni lutax nga mel wax ak mom ben bat mo tii ko denc ko muneko bi ci ñeuk dama am jombu jom machallah ñaarel bi duma lek riba comme ñom ibugay limi def yepp riba lu mu ci jëlé riba wa infidèle kuñu fay troub bi kuñ ci fay la ngay lañ la fay lo ci def riba lolu bu ñewon ci buntu riba war ko jangalante ay texte la effectivement yow yeb dinañ ci ñu riba luñ ci def riba inshallah alalam di mënu dem mak dede alal ji lepp riba wa akbar alal ji lepp riba la dara baxu ci kon ki wax naan xuma da lebak da ki koku dafa xamul dara deug la mais ko xam shariatul islam war nga yek mi kep kuy produire mbon di dund ci lu bon recette bo ci jele lew l'islam du ko accorder deug la mune duma lek riba Golbert mune man duma lek riba mune bi nit ñi xëccio kër yu rafet ñi di xëccio auto yu rafet mais neena man bammel bu rafet la dem xëccio deug la mune motax ma dem ga sama bammel yamuma ci may jënd sama mbalaan dugal ko fuma gëna fonk diko parfum mune wër la koy denc wër wi bu yalla dogalé sama bakkan jogu ci déwuma ci ma jël ko dal dikoy saraxi ci biir jakk ci neena jëndat benen bu benen tek di xaar dé man dem na ci xabrom lu upp 50 gennul adina ñu won mané ma fi la wax ni fi lañ koy teurel mu balé ko défar ko ko tek yépp né bu dé nañ ko sul Allahu Akbar sétal lool koku dé musul jog ci xel ni sétal lool lu upp 5 ans dëgg la mais li sénégalais yi ana kan mom mo paré pour def li Allahu Akbar lool waxuma sax ci koto artiste kessé ni képp kuy julit képp kuy nit ku baax ci ay xelu
philosophe Gondar bi warna nek sa bop wallahi wallahi ndax pilitar fa nga jëm ma sha Allah pilitar fa nga jëm li nak moy fidèle ñun yi lañ sax wa li moy fidèle wa fidèle yi la dirijeuf oustaz Mohamed Gaye ngeen ko xam ci oustaz Elhaj Diop ñi ngi lay jaajeufal bu baakha baakh fa tabarakallah waxtaan bi jeexul waye liñ ñu joxoon ci ay minute mo jeex wax deug yalla ken doyalul ci waxtaan bi bu ñu sañoon nga continuer ba ci kanam inshallah tabarakallah mais yoon du yam ci ben li moy al islam wal haya niñ leen ko daan waxe ci radio ba émission thématique la émission thématique nak dañu ci dalal ay borom yi xam xam di ci wax ay tombe yu wuté semaine bu nek inshallah di ngeen ñew and ak sen chaîne bi di al amin tv ngeen am fi islam wal haya lol sax savé location ñu fatali walel ko mbokk yi daan bayyi xel émission islam wal haya yeb dan nañ ko am ci radio bi légui émission al islam wal haya di ngeen ko am semaine bu nek fi ci al amin tv insha allah taala dana ñuy ñew di défal suñu bop émission way itam dana ñuy ñew di dalal ay borom xam xam bo xamné dinañ leen jox ay tombe actualité ñu diko fram faccé comme ni ko oustaz mohammed gaye défé tay ñu koy jaajeufal bu baax di jaajeufal suñu cameraman al juma sow jaajeufal ñom wa al amin tv yeb fa tabarakallah équipe al amin tv yeb ñi ngi leen di ñaanal jam di len wax ne suñu numéro 1 nak ci islam wal haya mo nek ni ñu fassiyene and ko ak yeen fi ci al amin tv di len jox dig dajé semaine bi di ñew inshallah taala ci benen tombe ak benen gan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh